Doucement. Bon, va dire que... Petit cadet. Merci, doucement. Doucement. Oh, oh, oh. Retire sa loco, retire sa loco. Pas de kep. Ilaha illallah. Eh, y'a un moussour, mi yéda. Y'a un chien et frère, diara, ma. Y'a n'a n'choukali réo, mi dé. Chien et frère. Dekki ti dekki bi, bole kok défar dekki bi, bole kok léral dekki bi. Aïe, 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 boy. Oh, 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 attention. Dang. Lahi le way kat ba do wax nga ni wala way rek nan ma dem ba bu fekke yow la gëna le coupé bu fekke nu yow gëna le coupé ay ñi ñu xol nañu waye man lamp ko tan di coupé merci beaucoup yalla waxul ken dara. Yow ci bidjan yow do alimenté yow yow luma la alimenté yow say affaire sax tax ma musul la neex waaw keur gi musna manké ciép soxna ci ñew defit lepp ñu bañ ngeen du ngeen am Ali yow do am yow defal ka machine bi yow do am ba fi collection yow di nga am astu mengi mi ba ngelawor ki dur dina ngelawor ki dur ki dina ko may ci courant mom ko bax la ndax fi ma li ma genn ni moma fi genn dina am mom dina am ma xol mo la do am tokku su do am guerre c'est la guerre on point un trait ba boulanger bi ba ñu am nak ndax ñu am mburu ñu chan caviar kay ko la neex may ko la neex roof ko la neex roof c'est tout ay ñaw leen ñaw leen ñaw leen cheb bay indi na groupe bi ñaw leen na ko na ñaw genn leen ay attention waaf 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 waaw waaw lank dank dank dem len wax sen day ak sen baye lamp indi na groupe bu mak ay ca dem len bu ken yuxu bu len ma siwal bu len ma ciatu dem len merci wacc la way etidam wacc len groupe bi way wacc len salam aleikum salam sen djoxof tidam oh pardon mayma man may wacc sama groupe électrochain nan la won kon yo lañuy wax lamp gay mi dag bu mu gatte ya nek ni mbul chatou allah dius gay sa bay way tabal gay sa badja yay goru adja gay gis nga groupe bam xewé batay ken jaxletu fu courant coupé rek groupe da départ dina am ñu jaxlé légui dina am ñu jaxlé e waye tere nga ya ko yelo lolu yep nga wax deug la waye neexuma d'accord kenn do la alimenté man nga kepp disposer dispose point virgule final bu descend ba wacc sama groupe ku nek di ñew di patal sox naan ay doom fatte jeul way kadé waaw li kon bi yep ko doon ñaan yalla deug jeul ko nga dugulal mo kon fi bi moy dem kër ga ni groupe bi wa kon bi yep ko mo man mom mo waaw groupe kon bi la mom lima nek chef d'attaque rek ka tax deug ñu tégal mako suñu buntu ba dans ciel.